te bon bi bon wool ma leen wool ma Yigo Sankare d'abord. Yigo Sankare wul commissaire ma ne dafale ndànka su ko woy commissaire danga ko def naka bu lu laal suma simiti soo ko kotti ma ne danga ko fay de ñu sule fale man defa laa faale waaw d'accord jërëjëf ba tey rek insolence lañ koy wax mënul ñàkk ci jamono waaye wuyu bon dañ la bëgg a laaj affaire banque bi nu mu demee nga wax ñu ci tàng-tàng bi ay te gaawal ñaari baat duñ ko wax ñu xam naa waaw ñu bind xamuloo ñu dóor ma ne commissaire yi su fekkee na affaire dóoru la kon dóoru ko voilà yeew leen ko gay ah tar ma ne gis nga commissaire ma ne yoo ko wadu saka wante gis nga defale nanka rek ma baxala kooku du ci am de toute façon waxal wala ñu continuer doon mooy commissaire taxawal ma xala giri ma xa ñunu ñoo ko tojo Casa Blanca ñunu def na 12 cambriolage dootuma ko def cuubur mu bii ma jaka sumande ñaa cookari la deka lu xew ci dëkk bi ma ni la maa ko def chef de bande ah voilà retaan saga may jàpp mun loo ko woon teel a wax bon allez-y wol ma keneen